Ousmane yaa dugg ci sunu gàtt yow dootoo ko defati. Ousmane yaa dugg ci sunu gàtt yow dootoo ko defati. Ousmane yaa dugg ci sunu gàtt gi dootoo ko defati. Ousmane yaa dugg ci sunu gàtt yow dootoo ko defati. li tax ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñun loobe yu bëgg Sonko bëgg ko soutenir ba pale ñu ngi ziar ñëpp di leen jox seen yëguwaay seen wàccuwaay man soxna Mata Sow dafa def woote kiyam dama soode mu ne dafa bëgg ñun loobe yi ñu nekk ci Ousmane Sonko di ko liggéeyal ma ne koy woo nga naar ci guuxum soow ndaw lu mu sawar ndax man maa ngi dëkk Pikine laa dëkk Pikine Est ku ne xam na Daouda Gueye man Daouda Gueye ak Abi Faye ñooñu laa nekkal ñun Pikine Est la ñu nekk di fa liggéey di fa def liggéey bu rëy ñu ngi def nommeeku tour dugg ci kër yi ku amul carte d'identité ñu bindal la carte d'identité ku nekk non votant ñu bindal la bind sa numéro téléphone ñun kenn demul ñu des waaye kon nag nit tamit li ngay dàqee àll danga koy dàqee mu jëm ca kër Mata woo ma nag muy sama mbokkum loobe di sama rak ma ne ko soo ma woowee ma ne ko dinaa sawar ci loolu ndax Ousmane Sonko dama gis ci moom jikko ju baax jikko joo xam ne jikko ju yiw koo xam ne nii ñi ngi la jox mbirum xaalis nga nekk ca kenn mënu laa jàpp kenn mënu laa def dara Ousmane Sonko kenn mënu koo jàpp kenn mënu koon ndax suñ ko mënoon a jàpp wala ñu mën koo def dara rek kon ba léegi maanaam sànku na waaye macha allah ma ne ko macha allah mu set wecc macha allah kenn mënu koo taqal ndax ku yàlla setal moom kenn mënu laa taqal ñun nag ñu xam ne fi mu ne ni ñun sax ay mag lañu suñu wàll xaw naa wëy waaye dañoo yor suñuy doomi góor yor suñu rakk yu góor te maanaam fi mu ne nii góor amatul ci àdduna góor ñëpp dugg nañ ci gaal yi dee nañu xale yi jigéen ñi mënatuñoo am jëkkër amatul jëkkër jafe na léegi nag moo tax ñu bëgg suñu président Sonko ñu soutenir ko nag ba pale nag 2024 ñu def ko muy président de la république sénégalaise ak sénégalais yëpp ñu ngi koy ñaanal lool ci barke Seydina Mohamed barke Khadim Rasoul Ousmane Sonko dañ koo bëgg suñu xol yi moom la ñuy tiitoroo moom la ñuy sagoo moom la ñuy damoo ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla fal Ousmane Sonko yal na ko yàlla fal waaw ñun dañ koo bëgg suñu xol yi ñun loobe yi man Pikine ga ma nekk kenn du ma fa woowee sama tur kenn xamul sama tur loobe Sonko rek lañ may woowee man maa bëgg Sonko sama xol bi ba mu jeex man damaa bëgg ku baax bëgg ku yiw Ousmane Sonko yiw na baax na ndax tey jii liñ koy takkal nii bu ci laaloon dara ba tey feeñ na ndax jigéen yàllaa ko barkeel barke sëñ Tuba tilimul set seetal set wecc soo takkul tilimul set seetal set wecc man takkul tilimul set seetal set wecc barke sëñ Tuba Mbàkke moo tax nag loobe lu mu laal moo gën lu mu laalu ñun loobe yi ñoo bëgg Ousmane Sonko te dinañ ko soutenir ba pale dawuñu ci dara barke sëriñ Tuba Mbàkke ndax suñu rakk yi sonn nañu suñu mag yi sonn nañu suñu càmmiñ yi sonn nañu suñu doom yi sonn nañ ci Macky Sall jaar jël xaalis réew mi luubal ko barke Sëriñ Touba Mbacke luubal ko ku wax mu tëj la ci kaso bi waaye yàllaa ko ëpp doole Macky Sall yàlla dinañu atteeg moom barke Sëriñ Touba Mbacke yàlla dinañu atteeg Macky Sall di tëj suñu doom yi di tëj suñu rakk yi di tëj suñu lépp macha allah barke Sëriñ Touba Sonko yal na la yàlla fal yàllaay fale yal na la yàlla fal ci barke Seydina Mohamed barke Xaadimul Xadim mi nga xam ne moom la ñu yaakaar te yàlla dina la fal ndax borom baax nga waaw kon yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar macha allah waaw. jërëjëf soxna Sada soxna Soda kàddu yi rafet na am na solo te gàtt na waaye kii ñëw di gën a gàttal rek mu gën a neex ndax xewloo bi moom wax dëgg yàlla kenn mu leen arrêté waaw kon ki ñuy jox kàddu gi mooy soxna Coro Sow moom lañ jox kàddu gi. asalaamaaleykum waaw maa jóge Cité Fadia macha allah parcelle bëgg Ousmane Sonko rek ba mu jeex ci sama xol tabarkalla macha allah ñun law bi ànd di soutenir Sonko ba pale ñoo ngi nii man nag sama wax man la nii asalaamaaleykum
wa rahmatulah wa taala wa barakaatu. maa ngi ziar waa Touba bu baax di ziar sunu coordinateur sëñ Cheikh Thioro Mbacké mu ànd ak soxna Ndey Bousso ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ziar ñi ànd ak ñoom yëpp di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey ñun ñu ngi toll ba Dakar waaye ñu ngi gis lépp kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal di ziare waa Touba sa xew ga macha allah ci mobilisation bi ngeen ñu defal ñu ngi ziar ñëpp di bëgge ñëpp mboolem fu waay jóge Touba rek ñëw ci bis bi tey ziar nañ la bëgge nañ la kontaan nañ la ndax dañoo bëgg Ousmane Sonko ci suñu xol bi ban dañ ko ba dañoo tudd lawbe yi nga xam ne dañoo ànd di soutenir Ousmane Sonko ba pale tabarkàlla macha allah loolu la ñu tudde suñu bopp suñu kilifa gee di sëñ Fallou Sow jox ñu tur bi léegi nag man dañoo ànd ak suñu porte parole muy soxna Penda Dioum xam naa wax ji sax du mën a sori ndax soxna Mata Sow nga xam ne dafa bokk ak suñu borom kër ndey ak baay ndax kee ak suñu borom kër moo bokk ndey ak baay mu formé nag wax dëgg yàlla macha allah mouvement daal dina lawbe yëpp laa bëgg ñu ñëw bokk ci ñun lawbe yëpp nag ñu jóg nag ànd ak Mata ndax bu ko neexoon nag mu yem Londres am fa mouvement yem ca waaye defu ko dafa woo famille yëpp ay jabari caamiñam ay rakkam ay doomam ay magam ay rakkam ñëpp mu boole leen ci léegi nag tabarkalla macha allah mu togg ceebu jënam nag riig ci bëgg a woo famille tabarkalla macha allah lawbe yi nag yemuñu fii nag Sénégal donc may présenté rek nag dëkk yi nga xam ne ñoo ci bokk su ma paree jox soxna Penda Dioum waa Italie ñu ngi ci lawbey Espagne ñu ngi ci lawbey Brésil ñu ngi ci lawbey Angleterre ñu ngi ci lawbey Portugal ñu ngi ci lawbey fële Cheikh Mbacké nekk non lawbey àddina si yëpp li wër Sénégal fu lawbe nekk rek suñuy dooma nga fa di liggéey te ñu ngi liggéeyal Ousmane Sonko tabarkalla macha allah waaw Cheikh Mbacké Sow ma nga da Afrique du Sud di liggéeyal Ousmane Sonko Mamadou Koumbali ma nga Cap-Vert di liggéeyal Ousmane Sonko tabarkalla macha allah Abdoulaye Sow ma nga Portugal di liggéeyal Ousmane Sonko su ma limee fi lay fanaan tabarkalla macha allah léegi nag waa Louga ñëw nañu waa Parcelles ñëw nañu waa Pikine ñëw nañu waa Njaareem ñëw nañu waa Bambey ñëw nañu ñëpp ñëw nañu lawbe yëpp teew nañ fi tey soutenir nag Fatimata Sow dafa ko defati bu ci suñu garde yow dootoo ko defati tabarkalla macha allah dafa am nag lu ma Fatimata yónni woon ma bëgg koo wax rek waaw suñu garde yow dootoo ko defati tabarkalla macha allah Fatimata dafa amoon lu ma waroon a jiital muy sant Alaaji Njaga Seen mi nga xam ne moom la ko yàlla booleel di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal ndax bu amee doole tey ba woote lii tey nekk Londres di ko liggéey di fa liggéey bu rafet bokk ak waa Sénégal liggéey bi ba mu egsi fii nee na Njaga moo ko dooleel tabarkalla macha allah yal na yeggalee sagoom aywa ay taxawal bal ma woy di nga woy may ma tuuti rek bal nga woy waaw may ma tuuti rek ñu diggante waxtu wi soxna Penda kon faaw ñu dugal la ñu ñàkk kon soxna Penda bismillah mu bañ a gudd nag asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyoo tey siyaar di nuyoo délégation bi soxna Ndeye Anta Bousso ñoo ngi lay nuyu di nuyu sunu bokki patriote yi yëpp toog ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di jël nuyoo bi teg ko ci loxol sëñ Fallou mu nuyool ñu famille bi yëpp képp kuy askanu lawbe sëñ Fallou jël na nuyoo bi teg ko sa loxo nga jottalul ñu ko waaye nag may nuyu sama soppe boo xam ne yàlla day dogal may doog koo gis tey te nga xam ne dama koo bëgg ba nga xam ne vidéo bu mu dugal rek c'est déglu naa ko plateau bu mu nekk rek nekk naa ci muy Ibrahima Gueye nay leer yàlla seere na jëmi sëñ Touba maa ko bëgg ci sama xol yàlla moo ko def moo ko sëñ Baara Ndiaye laa yemale maa ngi ñaan li ñuy wut ci Ousmane Sonko yal nañu ko yàlla may
waaw Ousmane daal ñun lawbey Ousmane Sonko yi sama doom ji dugg léegi di sëñ Moutala yaakaar naa ca présidentielle yi Ousmane njëkk a posé candidat 2012 maak Aïda mii ñoo àndoon takk sunu ndigg ca njaareem di ko xeex ak sama doom Abdoulaat fu ne dugg nañ fa fu ne aw nañ fa di nang di wane Ousmane dégg nga bu nit ñi jaayee aw fee rek ñun ñu jaayi aw fee ku gaafar rek ñun ñu dëggal ku ne kii xeexkat la rek ñu ne waxoo dëgg de da nga koo xamul de ku liggéey impôt demit fukki at ak juróom mosa faa lekk dërëm amul ci Sénégal nan ma ko génneel loolu ñun ñoo taxawoon maak Aïda mii di ko xeex ca njaarim ma ne Aïda su ma taxawee ñu ne bàyyi ngeen a bàyyi kii xeexkat la kii xulookat la kii bis bu yore réew mi dina ko taal moo ne waat naa ci jëmi sëñ Touba liggéey na impôt et domaine fukki at ak juróom lekku ca juróomi dërëm kooku suñ ko joxee réew mi dina ko yor sama borom kër ànd ak moom bokkante ñu seese fii ci Touba kon Ousmane yàlla moo dogal man li tax ma sopp ko te bëgg ko maak sama borom kër ak sama njaboot dafa wax benn baat boobu moo ma soke mu ne dama wax ne lii may wut su yàlla tax yàlla rek a tax ma di ko wut su ma ci bëggee dërëm su ma ci naree def leen loo xam ne yàlla taxul yàlla bu ma ko yàlla may keroog laa daanu yuuxu mosuñoo am président bu taxaw fii wax ne li may wut su fekkee yàlla rek taxul doomu aadama buy wax ne yàlla la ci jiital man bëgg naa la ba pare kon Ousmane li muy wut yàlla rek a tax mu di ko wut may wax nag man sama mbokki jigéen ñi yéen laay waxal képp kuy jigéen te toog fii rek maa ngi lay wax ne ñun am na ni gone ba pare suñuy wàllu wéy na waaye danoo am ay doom am ay sët te suñu réew mi yàqu ba pare yàqu gi réew mi yàqu nag danoo fas yéene takku jël réew mi teg ko ci loxol Ousmane defaral nu ko kon yéen ñëpp na ngeen takku kenn ku nekk sa kër na nga mobiliser say doom xamal ko Ousmane mooy kan su amul dentité na bindu ji su amee bu bin amee ne woote nan ko nan dem ci fi nga xam ne fa la ñu koy bindee ndax mu am carte woote ji carte bi mooy ngànnaay dentité bi mooy ngànnaay Ousmane nag mooy sunu tey sunu sànni tàcc bu nu rawee ñun jigéen ñi bu yeboo ñu dem rek continuer di yenu di fóotaan damaa wax ne Ousmane moo nekk président boo xam ne nii moo nekk président bu doonee président mooy président bi nga xam ne baa doole yi ni ko sëñ Bara Ndiaye di waxee président baa doole yi Ousmane mooy doon président baa doole ñun ñuy jaayi jën ak di jaay ton di jaay fataaye tay akara Ousmane bis bu toogee ci réew mi loolu jeex kon ñun jigéen ñi nan takku jàppale Ousmane sama mbokki jigéen ñi yéen ñëpp na ngeen jóg ngeen Ousmane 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 yàlla la setal yow doo takk waaw Ousmane yàlla la setal yow doo takk waaw Ousmane yaa dugg ci sunu gàdd gi doo too ko demati Ousmane yaa dugg ci sunu gàdd yow doo too ko demati Ousmane yaa dugg ci sunu gàdd yow doo too ko defati Ousmane yaa dugg ci sunu gàdd yow doo too ko defati Ousmane yaa dugg ci sunu gàdd gi doo too ko defati Ousmane yaa dugg ci sunu gàdd yow doo too ko defati li tax li tax tàccu leen lii yéen fekkee leen lii xale bi lan la defal tàccu leen lii ne Ousmane yaa dugg ci sunu garde yow doo too ko defati doo ma laaj lu tax li tax Ousmane nanu ko dagg daa guddi nanu ko dagg jërëjëf kontaan nañ leen ci yéen kon nag dañ jox soxna Aïssatou Sow mi nga xam ne nag